أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ku gis li xam na ni am na lu xew ku gis toogaay bi ku gis jotaay bi xam na ni am na lu xew lu rëy nag te li xew nag mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal Cheikh Tidiane Chérif kan moo koy def Seydina Omar Faye moom Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bu Mbuur moom mooy def journée Seydina Cheikh kañ la koy def le 8 avril ci koor gi ren nag spécial lay doon ndax xam nga dafa tombé ci koor gi ren incha allah moom la ñu toogal nii feggoog moom Seydina Omar ñu jox ko kàddu gi mu wax ñu programme bi nan lay tëddee ak fan lay demee ak ku fay bëgg a ñëw nan lay def ak ban numéro lay woote Seydina Omar bismillah. waaw mbokk yi salaamaaleykum jërëjëf si Hadj Malick programme bi mu ngi noonu tabarakallahu comme ni ñu koy defee at mu nekk rek nga xam ne ñu woote sargal sunu sang bi Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga xam ne nit su fekkee daf la boole ci rang boo warutoon a bokk jaajëfal ko war na la te loolu la ñu Seydina Cheikh defal léegi-léegi it ma wax ko Hadj Malick ku teg sa loxo ci ki jiitu mu jéetoo te xam nga ne Seydina Cheikh maam ja mooy Sayyiduna Muhammad kon moo teg loxo ci ki jiitu ñun ñu teg loxo ci moom tabarakallahu programme bi nag at mu ne yàlla dogal ñu taxawal ko jagleel ko sang boobu jàng ci alquran def ci ay ñaan ren nag mu tombe koor gi comme ni ko waxee tabarakallah 11h dinañ jàng alquranul karim continuer programme bi tagg fa Sayyidina Muhammad xam nga mënta ñàkk ndax loolu la ñu ñëpp xamee ba ñuy woote tabarakallahu bu nu demee nag ba tagg yonent bi ba dënn yi tàng waaye xol yi sedd dinañu jox sunu soppe Sidi Hadj Malick Ndiaye mu waxtaan ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme na mu daan def waaye bu paree Serigne Mamour Sy borom araaka moom itam dana def ak ñun na mu daan def ak ñun te mooy dana waxtaan ak mbooloo mi tabaarakallahu ren nag ñu jagleel ko kan maanaam ci wàllu hommage yi ak mu ne dañuy tànn ci mag ñi jagleel leen hommage def jagleel leen ñaan gi ren ñu jël maam Cheikh Al Hadj Omar Fouti Tall borom ndege mbere abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysa aliyu anhu radiya jël sunu góor gi nga xam ne wax naa ko bàyyil xadur kenn mbay ne ko mbooleem ku naan madixu nabiyallahi azka taabudi amel nga njukkal Baye Mbaye doon de mbay ñun yàlla dogal itam ñuy tabarakallahu fortaatu di nab nabi ci eeram waaye eeri njabootam muy sunu Baye dut kenn ba yàlla dogal nit ñi xam ñu ci nu am ci ay teraanga kon loolu war nañu jagleel ko it góor goo xam ne ku ko xam pas-pasam ak cofeelam ak sopp Serigne Babacar Sy muy sunu way jur wa Baye Khalifa Badiane bu Serigne Babacar Sy tabarakallahu bi waaye bu Sidi Ahmed Sy nag borom bi ceer tabarakallahu bàyyu Serigne Abdoul Aziz yal na yàlla doole guddal fanam te doole ko sàmm ñooñu la ñuy defal hommage ren waaye ñu tuddee ko nag ñoo xamante ni Hadj Malick ñun ak ñoom dañu yàgg lool di ay wëllëri di ay mbokk ki ci gën a fës di sunu xam nga ko wooteel Baye Mbaye doon de war nga ko yëgal ay njabootam sunu yaay mère Fari Mbaye nga xam ne surtout Baye Mbaye la wala doomi Baye Mbaye la yàlla ngi dogal tabarakallahu moom la ñu tuddee bis bi ren muy marraine bi ak kan soxna awa soxna awa puy nga xam ne moom yàgg nañ amee bi muy sunu xarit di sunu jigéen nga boole ñu xamalante ñu muy ko baax borom Mbuur ak kan tabarakallahu koo xamante ni ñun dañu ko sopp démb tey door a ñëw ndax dafa defoon lu rafet daaw muy suñu yàpp paya xam naa boobu mbetteel lay doon ci moom muy Adja Paya bu daayira 24 daayira Malikiya Hadratu Malikiya waaye at mu nekk ñoom ay invité d'honneur yoo xamante ni ñoom la ñuy invité d'honneur def leen ay invité d'honneur ñu ñëw teewee jotaay boobu tabarakallahu ren ñu jël alxaaj maam Cheikh Kane mi nga xam ne suñu soppe la maam Cheikh Kane mu baax mi nga xam ne ndawalu guddi laa ko tudde ku làmb rek boo dajee jàpp nga ni yow rek yaa daj fekk maam Cheikhu ñëpp la ak kan tabarakallahu sama xarit sama jigéen soxna Ndambaaw mi nga xamante ni nee naa ko maa la choisiral sama bopp tabarakallahu ñu def ko invité d'honneur moom itam waaye ak sa mag sa soppe sa xarit sunu lépp sunu mbokk nga xam ne dañu xamante démb yàlla dogal ñu jamono dox ba ñoo xamanteeg rakkam Hadj Malick di ànd ak moom muy Ibra Ndiaye tabarakallahu Jolof Jamra voyage 2JV yooyu nga xam ne sama xarit la en général lépp lu bari dañu koy waxtaane man ak moom
kon bu ñu ko defee invité d'honneur defe naa ne Hadj Malick loolu tabarakallah ñooñu leen jagleel bis bi sëñ Babacar bis baa ngi noonu ren le 8 avril lañu ko jàpp ci Mbour en face marché Ngelaw ñuy sàkku nag di ko yëgal mbooleem jullit yëpp di sàkku teewaayu ñëpp di ñaan yàlla ñëpp fekkee kook jàmm waaye di ñaan yàlla mu yóbbu ni ci jàmm waaye Hadj Babacar am koo xam ne nag bis bi daf koo bëtaloon ndax doon ko parrainé xam nga bis bi naturellement benn parrain la am mooy Serigne Babacar Sy moom lañ koy patronné boo xoolee carte yi moom nga ciy gis naturellement waaye am koo xamante ne nag nee na bis bi moom dama ko bëtaloon ndax tabarakallahu at dama ma defoon invité d'honneur daaw ñëwuma ren nag may jël parrain bi jël ko oome muy Alhaaj Sadiq Ka bu Serigne Moustapha Sy bu Muxtafina al Amin Serigne Moustapha Sy al Amin bu Muxtafina Alhaaj Sadiq Ka moom lañ jagleel bis bi ren moo ko war a ngénte suñ Babacar loolu moo doon woote Hadj Malick barakallah jërëjëf Seydina Omar kon mi ngi noonu mbokk yi noonu ngeen ko déggee looloo ci nekk kon ñu bàyyi ko xel le 8 avril ñun ñëpp ñu àndandoo dajee fële ca Mbour marché Ngelaw fas yéene fa tagg yonent bi fas yéene fa waxtaane Seydina Cheikh ñun ñi dinañ fa nekk ak sunu sëriñ boobu sëriñ Mamor Sy ñu ànd ca incha allah kon nag mbokk yi woote baa ngi noonu ku dégg lii rek mooy sa invitation woo nañu ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf